léegi nag ban problème moo war a am Fallou dañ koy jiiñ viol dëgg la du dëgg maintenant waxoon nañ 5 ans lañ koy tëj justice àtte ko pare yokkaat si yeneen 10 ans xoolal si koo xam ne minimum jàpp naa ne minimum war na am 18 ans mu xëy ñàkk yaay papam bi nga waroon accompagner ñu jiital justice bu Sénégal magistrat yi avocat bàyyi defal yàlla yi. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu ngi leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii si Buzz Actu 221 donc ñu ngi leen nuyu di ziar bu baax di leen jégalu itam si gëj gis wala gëj a dégg bi kon boobu ñoo ngi si jàmm bu baax léegi bon kaaw Fallou bii nii laisse-moi parler man def ma toujours xaw ma ko nag développement personnel man xaw ma jëmmi Fallou nii comme ni ma xamee ni bon maa ngi jàkkaaroo caméra nii di wax mais nag ñu ma jot a dégg ñuy wax ci internet yëpp moo xam ñu bokk moom koñ wala ñu ko xam wala frère bi waxoon wala yenn ci créateur de contenu influenceurs yi bon wax ñu fiy wax mais man daal nu ma ko déggee nii affaire bi dafa daf ma soogee war ne am parce que bu fekkente ni laa wax de nit mu ngi dund yaayam du dund mu xëy ñàkk yaay papam bi nga waroon accompagner ñu jiital am na suñu bëri sax ñu ngi wax ne bon dañ ko papa ji xëy na duñ koo liggéey parce que loolu tamit nag lu ñu ràññee fii Sénégal la léegi nag ban problème moo war a am Fallou dañ koy jiiñ viol dëgg la du dëgg mais waa koñ bi gën leen def témoignage influenceurs yu bëri gën leen di def ay révélation maintenant waxoon nañ 5 ans lañ koy tëj justice àtte ko pare yokkaat si yeneen 10 ans xoolal si koo xam ne minimum jàpp naa ne minimum war na am 18 ans wala mu ëppale te jàpp naa war na ko ëppale mais dama jox minimum bi rek li gën a yéem li gën a néew kon boobu bu fekkente ni am na 18 ans wala 20 ans tey kooku buñ ko tëjee fukki at ak juróom si kaso mu yokk ko si 18 ans yem bu génne dina am 34 ans wala je pense que 33 ans côté yooyu mu pare ñëw du miinaat dundi ni jamono bi wala balaa mu koy gaaw a miin ñu bëri tamit ñu ngi yëkkati ay kàddu kaso day yàq nit ñëwaguma sax moo ko def wala def ko man foofu laay ñëwee si kaso yi bu pare laay ñëw ñaata nit ngeen fi gis kuñ tëj kaso ngir ne dafa def maanaam kooku moom dafa wóor nit ñi ne def na ñi tëj ko dëgg la mu baax mu génnaat comme par exemple ñu ne ma man damaa sàcc ñu jàpp ma tëj ma 5 ans wala 3 ans génnewaat ma sàccaat ñaata nit ngeen ko dégg ñaata yoon ngeen ko dégg ñaata yoon ngeen dégg ne nit def na ay corruption maanaam si lu wàllu alal moo xam si wàllu alalu nguur gi la wala si wàllu alalu yoo xamante ni sa vie personnelle la yow ak nit nga def ko ay nit ñi porte plainte la tëj li nga xëy génnaat defaat kon léegi jot nañu toog xalaata ñaata nit lañ tëj ci biir kaso bi te li tax ñi tëj leen defuñ ko man maa am sama doole rek xëy neexoo ma rek ñu coow ay coow yu sew
ma créé sama dossier dem yóbbu plainte la ñu convaincre ñu ni ma ëpp la xaalis fay sama avocat ñu wax chargé dossier yi ba mu fees dell ñu jàppale leen ràpp si kaso ñaata nit lañ tëj ay at xëy génn leen at leen lu ñu leen toppee defoo ñaata nit kon fàllu mi ngalluwaay justice bi na xoolaat bu baax a baax xanaa témoignage yi wax yëpp ñi su wax ñëpp jàpp ma ne war nañ fet te yaakaar naa ne tamit Sénégalais yi waruñu ñeme loolu Sénégalais yi waruñu ñeme loolu mais en tout cas daal affaire bi daf ma soke ñu bëree bëri yëkkati seen kàddu di wax man en tout cas daal moo ngi noonu man presque yu bëri sax du jar nga si nekk du xuus di wax mais daal justice démb am na sama benn frère ndeysaan dana ma Diomaye dañuy xaar di wax si lii ma ne ko non Diomaye mënul wax si lii parce que moom dirigé wul justice comme Macky Sall lu mu dirigé woon justice werante nañ si lu yàgg nag mënul comprendre li ma bëgg a wax Diomaye mooy président tous les Sénégalais mais bu fekkee réew mi bëgg nañ mu dox faaw mu bàyyi justice mu am liberté bopp sinon kon dafay nekk naan ko bu tëj waa Pastef exemple lay joxe waaye tëjal ma diw loolu nag lañ bëgg a jëlee si réew mi moo tax kon donte ne fàllu teg nañ ko injustice comme ni ko ñu bëri si Sénégalais yi di waxee waaw xanaa kay justice bi nga xamante ni wala ministre de la justice moom tamit ak bon xëy na du ñàkk ay yoo xamante dina ko ci dox même bu dul kaw fàllu bi mais en tout cas daal récemment parlé affaire bi daf ma soke comme nu mu sokee ñu bëri si Sénégalais yi ndax yàgg nañ gis ay coowal famille yàgg nañ gis coowal wujjee loolu moom ku nekk ràññal ko fi Sénégal mais jigéen yi tamit ji bàyyiwaat leen xel bu baax a baax wujjee du noonu dañuy wujjee sax ba si biir doom yi da ngay wujjee ba sa wujj dee ngay wujjee ay doomam mais est-ce que yenn yi nit dina ko def nit parce que même tante yi fàllu bii nii man gisuguma ku ko seedal lu baax gisuguma ko man néew ma baaxul nag parce que man xaw ma ko mais ñu génn seede ko ñëpp seedaluñ ko lu baax kon justice bi am na yoon bu mu mën a trouver solution témoignage yooyu noonu génn di wax xanaa kay ñoom ñamuñ génn di wax nii rek pour Fallou dalee naa neex nañ leen convaincre laaj rek li ñuy wax fan lañ ko teg su boobaa dinañ mën a xam ba xam tante ji nii dafa nekk ci dëgg wala dafa nekk ci tool waaye dafay yomb trop nga xëy ñeene diw dafa siib sama doom te nee nañ sax bañ ko yóbbee docteur bi dane xale bi ba léegi mu ngi vierge maanaam kii ba léegi nii muy am ndawam ba léegi nii bon xëy na séqagul ak góor kon luy problème lan mooy problème bi kon wala kon lu ñuy wax ne justice bu Sénégal day tëddee njaaxaanaay xam nga luy njaaxaanaay mooy yemal sa njaboot gi yëpp par exemple man dama am soxna am ay doom sama doom yi am ñii amul waaye ñoom ñëpp bu ñu toogee sama kanam ñoom ñëpp laay jamal ndax ñoom ñëpp maa leen jur même loi bi may teg si biir kër gi ne leen nii ngeen di def yow bàyyi lii jugal nga def lii ñoom ñëpp laa si yemale du ma xool Masamba mi moo am man ko noonu ma demba demal nga yóbbul ma sama kii bii dama def déedéet exemple laa joxe pour ngeen comprendre justice bi ministre de la justice suñu magistrat yi ñu ngi leen di bàyyiloowaat xel bu baax a baax yenn dossiers yu ñu leen di indi maintenant rek su ma amoon lu ma gënal dëgg
loolu nag dama avoir personnel wala ñu ëpp si Sénégal yi tamit wala ñu bëri si Sénégal yi ñu ngi koy faral di laam-laamee surtout des fois bu amee ay affaire de meurtre dégg benn rey nit ñaar ñett rek nga ci Sénégal yu bëri di commencé wax nañ indiwaat peine de mort dañ ko war a indi ku rey nit ñu rey ko lii moom sama position personnelle la ku rey nit dañ ko war a rey parce que yow bakkan nga rey ñu war a jël sa bakkan aw bakkan nga rey ñu war a rey sa bakkan maanaam loolu maanaam jarul sax ngay nekk naan est-ce que yàlla moo ko digli wala ñeen di beeku kii wala ban kii moo ko maanaam loolu dafay yomb trop te neex a expliqué dangaa rey nit ñi rey la léegi ñu ne ku sàcc na daga loxoom yàlla moo ko wax yàlla moo la jox loxo bi nga moom ki ngay sàccal nee la bu ko sàccal nga jéggi boo xam dem di sàcc mu ne kaay boo sàccee na mën na nga war sama loxo daggale nga xañ ko yàlla kenn ëpp ko yërmande si jaam kenn ëpp ko yërmande si jaam mais daal en tout cas maa ngi ñaanal bu baax a baax justice bu Sénégal magistrat yi avocat bàyyi defal yàlla yi ngalawaay nañ dimbale Fallou mi mais dina de man de mosuma dugg kaso waaye xam naa ne lu métti la xam naa ko lu métti la kaso neexul toog naa ak nit yoo xam ne jaay noo leen doole tëj leen kaso suñ leen nettalee da ngay xam ne kaso lu métti la foofu nag laa si yam du jar may xuus si yenn kii mais daal en tout cas bëri na ñoo xam ne toog nañ fii si télévision yi di mbel surtout yenn politiciens yi du ñëpp nag am na si yu bëri ñoo xam ne buñ toppoon seen dossier tey ji ñoo gën a yelloo Fallou fu mu nekk ne waxoon naa ko si vidéo bu ñu dugaloon tey suba mooy kaw Farba Ngom waxuma la nag Farba Ngom dañ ko war a tëj déedéet waxin la man de wax dëgg yàlla man dama toog ma xalaata wax dëgg yàlla nag nit nekk milliardaire loolu jaatu bu amee lu ëpp milliardaire tax nit war na ko wax parce que nit ci cëm bopp la yàlla teral yàlla moo ne dama teral doomu aadama kon nit lu mu am yàlla na ko waaye nag nan la ko amee tey su ma xëyoon nii rek toog nii rek yor samay milliards yu bëri ñu ne ma kaay foo ko jëlee te mooy lu jaadu même bu dee liggéeyu ma sax si gouvernement bi dañ ma woo laaj ma fan laa ko jëlee parce que milliard dajale ko yombul de 1 milliard daal 1 milliard yombul waxuma laa nga ab si ay yàlla ñu ko yàlla may te mu gën si ñun rek te nekk ñu jëlee ko fu gën si ñun waaye nag milliards yombul de xaalis neex na lool waaye nañu waxante dëgg kon képp ku fi yor ay milliards te ñu gis ne xëy na gisuñu système entreprise yoo teg yoo xamante yaa ko moomal sa bopp wala nga fay liggéey di fa am loo xamante ni xaalis bu bëri la boo xam ne fi yow la jëmaat nga def ko ay at ñi war a xam ne kii kat dëgg la kat war na mën a am 1 milliard wala war na am 10 milliards wala war na am 100 milliards parce que ni muy fayekoo nii ak entreprise yu mu yor extra kooku war na ko mën a am waaye gisuñ foo amee entreprise mën ngay xëy fii tëll rek yor samay saako milliards xam nga temps booy da nga naa gis ku la ñaan yàlla nga am ay saako millions dama yaakaar ñaan yooyu dafa commencé nekk dëgg waaye nañ ko amee am bu baax rek gars yu bëri xam nga état bi ñu ngi jéem a kii Farba Ngom coow li commencé am na ñeneen ñu des de am na ñeneen ñu des mais daal en tout cas maa ngi insisté waat si Fallou ak ñu mel ni ñoom ñoo xam ne tooñ nañ leen tuumaal leen jaay leen doole dugal leen kaso réew mi nag faaw mu am avocat yoo xam ne ngir néew di doole yi la ñuy doon lu tax ma wax ko tey da ngay jugee fee ñëw tuumaal ma man mii nga xamante ni yor mu lu sukar baraat ne ma dama violé su doom ñi dem
médecin xool noonu médecin bi xool na déedéet kii xale bi ba léegi mu ngi perte mais yow comme am nga xaalis nga fay say avocat nga am sa juróomi avocat sax fay la ñoom ñëpp taxaw teg pression justice bi sama client tur gi moom de nangam booy bi dangam fi fii génn fee man kan moo may layal sama bopp ku am lu sukar balaa dafa la jëlee avocat kon faaw ñu fexe organiser loo xam ne comme nee nañu nii la ñuy àttee nii la ñuy forcer ne moom la ñuy àttee Sénégal nii la ñuy wax ne moom la ñuy àttee faaw justice toog témoignage yi toog ku ñuy tuumaal toog ku koy tuumaal toog avocat yi toog waaye ko amul avocat rek ku am ay complice comment dirais su ma ko mën a waxee ñoo xam ne dafa am ñu ngi kompaloon la xam nga loolu tamit du jar a bàyyi xel moo tax dama koy wax di ko waxaat bu fekkonte ni def nañ ni ñu ko yàlla diggalee dañuy noppalu yàlla xam nga dañuy noppalu en tout cas daal sokke na ma metti na ma waaye aw ma doole wu dindi ko su ma ko amoon wallaahi dinaa ko def waaye aw ma ko lenn kese laa am mooy ñaan yàlla waaye itam génn wax lii laa am de kon Fallou ak ñu mel ni ñoom ñoo xam ne ñu ngi leen jaay na leen doole tooñ leen dem porte plainte leen charge seen dossier tëj leen yàlla na leen yàlla génne yàlla na leen yàlla génne balaa yàgg dara amul kenn su ñun ku yéene sa bopp dugg kaso amul kenn su ñun ku yéene sa bopp wala yéene sa mbokk wala yéene sa xarit boo xam ne bëgg nga ko te yàlla tax ngir dëgg rek te yàlla tax nga yéene ko kaso amul kenn ku yéene sa doom mu dem kaso maintenant nag am na ay waajur yoo xam ne léegi dinañ am problème ak seen doom dem boole ko police ngir muy yaral leen ko ginnaaw bi nga xamante ne sàgganee neen seen yaru ndaw ba mu nekk mag mu jaaxal ñu dem boole police jàpp na ko ràpp kaso bi ñi ñoo ne ko baal naa ñu ne ko déedéet justice doxewul na mais waajur boo xamante ni waajur bu conscient la koo xamante mi ngi ànd ak xelam ba pare nekk nit ku baax yéene doomam wala yéene xaritu doomam kaso waxuma naa koo xamante ne yow sa doom bu jula doy na waar de kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne ngeen di abonné nag di partager suñu vidéo ndax partager boobu moo mën a tax li ñuy wax ni peut-être dina am avocat yoo xamante ni bàyyi defal yàlla leen ñu gis ko dimbali Fallou ak ñu mel ni moom waaye itam dina tax benn volonté boo xamante ni am na doole mu mën a jëlal avocat wala avocat Fallou wala ñu mel ni moom ngir rek injustice bi ñu teg seen kaw ñu teggi leen ko waaye dina tax ministre de la justice waaye ki nga xamante ni moom moo di ñi nga xamante ni mais magistrat yeeg yu ni mel ñoom itam ñu mën a jot vidéo bi sama jëmm ji xeeb gi nag bu leen ko xool leen li may wax kon nag jërë ngeen jëf partage leen vidéo bi ndax ëllëg bu dugalaat yeneen vidéo ngeen mën sa jot jërë ngeen jëf. bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info